asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi damay ñëw pour expliquer leen naka ngay def ba créer votre CV ça veut dire que naka ngay def ba créer sa CV si sa téléphone gratuit léegi avant ñuy démarrer vidéo bi nag bu fekkee ne yow bii may première fois bi nga doog a dugg si chaîne bi nga xam ne moo di Like Mobile bul fàttee aimer vidéo bi daal di abonné activer cloche de notification bi loolu moo lay permettre vidéo boo xam ne dugal nañ ko yow yaay bokk si ñi koy njëkk a seetaan léegi nag bul fàttee dem si commentaire bi bépp question boo xam am nga ko wala bépp astuce boo xam ne ba nga yow ñëw si daal si vidéo nga daal di koy posé foofu léegi di leen ñëw daal di si koy daal di leen koy expliquer wala di leen ñëw def si vidéo wax leen nii nga koy defee si sa téléphone léegi nag tey vidéo bi dafa nekk vidéo boo xam ne day ñëw si li nga xam ne moo di CV léegi nag da ngay gis koo xam ne day dem si benn entreprise wala mu bëgg demande d'emploi léegi ñoom ñu koy demander CV ça veut dire que ñu koy laaj si CV léegi nag muy jaaxle ne man du ma mën a liggéey wala man mënuguma liggéey ndax amaguma CV déedéet bul jaaxle demal si YouTube nga tapé Like Mobile léegi nga xool vidéo bi nga xam ne Like Mobile def na ko muy naka ngay def ba créer CV léegi boo seetaat vidéo bi léegi yow di nga mën a créer sa CV léegi daal di koy mën a déposer léegi nag bu fekkee ne yow da nga bëgg a créer sa CV c'est très simple léegi il fallait que nga am application bii di nga xam ne moo di Canva nag boo ko bëggee am si li nga xam ne moo di sa téléphone bu dee Android nga utiliser demal Play Store bu dee iPhone nga dem App Store léegi nag boo demee si App Store nga de tapé application bii di nga xam ne moo di Canva léegi boo tapé Canva léegi nga laa di def recherche léegi boo tapé Canva automatiquement da nga gis application bi si sa téléphone léegi comme que ñun télécharge nañ boo pare ça veut dire que ñun dañuy laaj mettre en jour léegi duñ mettre en jour suñu application léegi naka lay def mooy day def directement daal di génn pour dem si application daal di créer lii nga xam ne moo di suñu CV léegi naka lay def mooy dañuy génn directement daal di dem si suñu application léegi application bi boo ko téléchargé ba pare da ngay bës directement application bi léegi nga xaar mu tijjeeku léegi bu tijjeekoo première bi da lay demander sa code maanaam da lay demander sa compte Google ça veut dire que yow da lay demander nga dugal benn compte si yi nga xam ne moo di sa compte bu fekkee ne sa téléphone amagul compte Google il fallait que nga dem nga tijji sa compte Google parce que boo amagul compte Google yow doo mën utiliser application bii di nga xam ne moo di Canva léegi naka ngay def mooy da ngay bës connexion léegi nga dugal sa compte Google léegi fii bu dee sa téléphone day utiliser ay compte yow yaay xool compte bi nga xam ne ba nga koo tijjee sa application bii di nga xam ne moo di Canva nga tàppe ko léegi ñun dañuy tàppe benn si suñuy compte pour mën a utiliser suñu application Canva léegi tijji nañ ko ba pare léegi naka lay def dañuy dem directement si barre de recherche yi léegi boo dem si barre de recherche bi léegi yow da ngay tàppe lii nga xam ne moo di CV ça veut dire que da ngay tàppe CV voilà léegi boo ko tàppee léegi automatiquement da lay indil si kaw nga laaj koy cliquer léegi boo cliquer fii da lay indil façon CV yu bëri ça veut dire que da lay indil façon CV yu bëri pour nag mu gën a yomb si yow da mën nga xool CV benn si yii ni CV yi benn nga laaj ko utiliser def say modification daal koy def sa CV bu la nee tamit mën nga def fi mu lay defal création nga créer sa votre CV léegi nag boobu day xaw a jël temps te mën na am nag ni nga ko bëggee du ko mel noonu léegi ma leen di conseillé rek ngay xool fii benn si nga xam ne moo di CV yi nga daal di koy tapé daal di def say modification mu nekk sa CV bopp léegi ñun dañuy jël si CV yi benn léegi nag dañuy xool nag bi nga xam ne moo gën a dëppoo bi ñu bëgg a utiliser léegi ñu laaj koy jël léegi ñun fii dañuy cherche léegi fii léegi gis nañ benn léegi dañuy def clic droit léegi ñu cliquer ko léegi boo cliquer da ngay xaal mu recherche léegi bu ko Canva recherche ba pare automatiquement da lay directel CV bi nga xam ne moom nga cliquer léegi CV bi moom moo nekk nii léegi yow fii yow yaay def sa modification bopp pour nga am li nga xam ne soxla nga ko si CV léegi premier bi da ngay dem nga changer tur léegi am na fu mu la nom prénom léegi yow da ngay dugal sa tur bopp léegi ñun pour explication lañ joxe léegi dañuy def Like Mobile mais bu fekkee ne yow Modou Ndiaye wala Ahmed nga tudd man nga def Modou wala Ahmed si sa tur bi nga xam ne moom nga bëgg a def si sa CV léegi boo defee tur ba pare léegi nga dem def sa description bi ça veut dire que description bi moom foofu ngay tënkee ça veut dire que mooy introduction bi nga xam ne moom ngay tënkee li nga xam ne moom nga bëgg a demande si CV bi ça veut dire que yow mën nga xool yaay xool li nga xam ne moom nga bëgg a liggéey wala li nga bëgg a demande extra léegi nga laaj koy def si sa description pour boo ko déposé rek automatiquement pour nga gisee xam ne yow lii nga bëgg yow léegi boo defee sa description ba pare nga dem adresse léegi boo demee adresse léegi fii yow da ngay def adresse bi nga xam ne actuellement yow foofu nga nekk ñun léegi day def adresse léegi bu ñu defee suñu adresse automatiquement léegi nag ñu def suñu adresse maintenant def nañ suñu adresse ba pare dañuy jàll si numéro de téléphone léegi yow da ngay def si numéro de téléphone bi nag n'oubliez pas de faire
l'indicatif. Ça veut dire que l'indicatif bi moom moo lay mën a permettre ñu xam automatiquement yow si ban pays nga nekk yow. léegi nag boo defee numéro téléphone ba pare da ngay jàll fi nga xam ne léegi nag boo defee da ngay jàll si li nga xam moo di langue bi. Ça veut dire que yow ban langue ngay wax. léegi yow fii da ngay avancer nga xool langue bi nga wax comme que ñun lu si ëpp langue français lañ utiliser léegi mën nañu def langue France. Ça veut dire que bu la nee nga def français wolof bu la nee nga def français yaay xool langue bi nga xam ne moom ngi ëpp looy utiliser. léegi boo paree fan ngay jàll da ngay jàll si li nga xam ne moo di sa email. Ça veut dire que yow il fallait que nga dugal sa benn si sa email pour ki nga xam ne déposé nga fa bu la bëgg a contacter au lieu que bu la jotul si sa numéro bi nga xam def nga ko mu mën la contacter directement si li nga xam ne moo di sa email. moom moo tax email daal di am importance si li nga xam ne moo di seva. léegi ñun dañuy dugal suñu email. léegi bu ñu dugal suñu email ba pare léegi naka lay def mooy day dem directement si fi mu ñu bindal âge. léegi bu ñu demee âge léegi automatiquement léegi fii au lieu que ñu fi bàyyi âge bi fi nga xam ne moo fi nekk léegi day def suñu âge léegi actuellement mën nañu def 19 ans. léegi fii da lay laaj permis de conduire. Ça veut dire que yow permis de conduire la laaj bu la neexee mën nga koo bàyyi noonu. léegi nga jàllaat fi li nga xam ne voilà fii nii da ngay dugal léegi nag li nga xam ne moo di sa poste occupé. léegi da ngay def clic droit texte bi nga xam ne def na ko si nga laaj dugal sa votre texte occupé. léegi nag boo paree nga dem si photo de profil léegi da ngay def clic droit nga supprimer ko. léegi nga dem sa plus léegi nga dem si li nga xam ne moo di sa galerie nga tàpp photo bi nga xam ne moom nga bëgg a utiliser si li nga xam ne moo di sa CV bi. léegi boo paree nga def sa vérification nga dem bouton enregistrer bi nekk au milieu. léegi nag sa design may commencé di télécharger aussi li nga xam ne moo di sa téléphone. léegi nag comme que def nañ defar nañ suñu CV bu bëri day dem directement suñuy galerie suñu appareil suñu photo xool ba xam ñëw na wala ñëwul. léegi buñ duggee automatiquement buñ tapé buñ ko cliquer den gis ne CV bi nga xam ne moom la doon defar may léegi si suñu téléphone. léegi nag bu fekkee ne da ngay def demande d'emploi wala nga bëgg demande si biir entreprise mu la laaj demande si CV yow léegi mën nga utiliser CV bi léegi nga laa di leen koy envoyer pour ñu vérifier ko daal li mën a jël. voilà sama gars yi jaa ngeen jëf